xalqa min ajli lépp lu yàlla bind daf koo bind ngir yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent nag moom la yàlla bind ngir jëmmam de noonu loo leeram amul wu ñëw mooy leer beneen indi wu ñëw ci am lépp lu yàlla sàkk leeral yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci njëkk a am de foofu moom boo asul usul mooy cosaanal bàyyi wala jaalee doom yi de yonent bon mbooleem bàyyi doom ñëpp moom mooy seen bàyyi de moo tax de yonent sallallahu alayhi wa sallam Adama ki nga xam ne mooy bàyyi mbindeef bi yonent moom mooy bàyyi Adama ci boppam de su fekkee ni doomam la ci wetam bàyyam la ci gën a de yàlla ba mu bëggee amal mbindeef bi dafa sàkk ci leeram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon nekkal yi haqiqatul muhammadiyya ci jëmu leeral yàlla ga ndax booba leneen lu dul leeral yàlla ga amul yàlla rek moo fi nekkoon ba fii dara nekku te bu fi yëpp jógee itam moom rek a fi def bi fi yëpp jógee itam dara nekkul ak moom yàlla mooma bu mu bëggee sàkk yëpp yi te amul lenn lu mën a sàkkee dara lu muy jëmmam ci jëmmi leeram ci la sàkk yi dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moo tax yonent wax ne man ci leeral yàlla ga laa jóge ci li nag ci sama leer lañ jóge ne li ñëpp la waaye lépp lu yàlla sàkk rek ci leeram la jóge de sallallahu alayhi wa sallam leer boobu nga xam ne mooy li yàlla njëkk a sàkk nag moom la yaa wali yi di tuddee haqiqatul muhammadiyya moom la wali yi di tuddee durratul baydaa te baburu si durru bu moom la ñuy tuddee ruu moom la ñuy tuddee itam malaakam koro bi moom la ñuy tuddee xamlu te yëpp root na ci dugam yàlla wax na ci alxuraan ne ba mu bindee Adama ba noppi dafa fab ci rawam dawal jëlee rawa booba mu yonent sallallahu alayhi wa sallam Iisaa mi nga xam ne amul bàyyi bu ko jur yàlla daf ne dafa jël ci rawam wala ci Mariam rek waaw mu nekk di Iisaa de tax na de Iisaa mi amul bàyyi yonent yàlla Muhammad mooy bàyyam bind yi ci def itam yàlla bind leen ci ndoxam man yi soo xamee ne bëgg naa leen a dundal daal di fab ci rawam def ci rek tay lay waaw roo googu ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax lépp lu yàlla sàkk rek waaw mi ngi bàyyi ko ci leeral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roowu lépp laaj nañ ko yonent mu ne mbiram borom bi la rek roowu mi ngi mel ni ci misaalam déet yàlla ba nga xam ne ci la jóge rek moom lay misaal de yàlla amul barab roo amul barab ci yaram mën laa wax ci yaram ñu ne fii la roo gi dëkk nit nga xam ne yàlla mën laa wax ne fii la dëkk du ci asamaan du ci suuf du penk du xarfu fu nekk nam bi mi royaate ci mboolem yaramu nit ki noonu la yàlla feese mboolem lu mu sàkk de moo tax mu ne boo xamee sa bopp da nga daal di xam sa borom de ki nga xam ne moo di yàlla de soo xamee ne amut ay na amut kayfa naka nit ki roowu rek nga daal di xam kan moom de roowu boobu mooy xaqlu roowu rek la ci yàlla jublu roowu boobu mooy malaaka bi nga xam ne tey mooy wax malaaka yi de Jibril laaj na Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw ne ko su roowu mu ne ko mooy mbindee bi nga xam ne mooy wattu malaaka yi li nga xam ne malaaka yi wattu doomu aadama yi rek mooy loolu mooy mbindee mu mag mi nga xam ne moom la yàlla sàkk moom la yàlla njëkk a sàkk moom la ñuy wax itam durratul baydaa dëmb bu sa duru yaara nit bu foor ci moom rek mënu waaw moo tax ñu tuddee ko waaye gën naa xool lu gën yaara yonent boobu nag ba nga xam ne yàlla sàkk na ko sàkk ci suuf si sàkk ci asamaan yi bind asamaan yi ñu di juróom-ñaar mu tànn asamaan yi juróom-ñaaral ja waaw def ba aljannaam ja def ba béyam bële waaw mu tànn suuf yi ñu di juróom-ñaar waaw mu tànn juróom-ñaareel bi nga xam ne moo féete kaw dëkkaloo ci Adama ki nga xam ne moo di xalifaam de bind yëpp tànn ci Adama waaw def ko muy xalifaam ci suuf de waaw dégg ko nag leer yonent bi nga xam ne moo ko soo génn ci doomu Adama di dox ci bind yi waaw di leen waa di gën ci borom bi rek ba nga xamee nag ne mu yonent sallallahu alayhi wa sallam nekk na di jaamu boromam lu kenn xamul ci jamono ndax booba jamono sax amagul ba jamono am yàlla bind jëf yi di bind ba bind Adama yàlla yim bind yëpp Adama la mu bind ndax lim bind yëpp daf ko bind pour doomu Adama yi rek doomu Adama yi ñoom la yàlla bindal suuf ñoo koy dëkkee ñoom la yàlla bindal garab yi ñoo koy jariñoo ñoom la yàlla bindal juri yi ñoo koy jariñoo lépp lu yàlla bind daf ko bind rek ci doomu Adama de dane wala si xalaxalaatu maa dara jamian lépp lu mu bind rek bindal nga leen ko yéen doomu Adama bi nga xamee nag nit ñi daf koo sàkk ngir doomu Adama yi mi ngi mel ni dafa lal taabal di xoo doomu Adama yi ci taabalam jooju moo tax dafa bare yëpp bañ mat
soog a takk Adama gi nga xam ne moom ngay woo de kër yi moom lay def soo xamee ne da nga lal taabal di woo say gan yoo xam ne da nga leen a fonk lépp loo war a soxla rek da nga koy pare balaa ñoo ñëw waaw soog ko wooyi de moo tax de Adama di mujjën bindee fi moo tax ñu di ko wax te ñu di axiri de Adama waaw bi ko yàlla sàkkee nag mu nekk ci diggante bindee fi nag waaw di bindee fi kaw di malaaka yi ak wóoru ñi lii di bindee fi suuf bàyyi mee njaale mu nekk ci seen diggante nag wéet waaw nit dara mënu ko wéttalee lu muy naka moom rek xeetam de ba mu wéetee nag mu nelaw yàlla dindi sa lewet ak càmmooyam bind ko muy jigéen mu tuddee ko Xawaa mu eew rek gis jigéen ci gën a rafet ci àddina mi ngi nekk ci wetam rek kay lay waaw ba mu ko gisee rek lii jàpp ku ci jigéen daal di ko jàpp mu daal di jëm ci moom bëgg koo song de malaaka yi xaaju ne ko bu ko jegee dara takkuloo ko de mu ne gaaw leen takk boog ana ñu koy takkee ñu ne ko julli ci yonent bi ñetti yoon roog ak yonent bi nga xam nag ne moo tax yàlla bind yëpp yàlla daal di ko fab def ko ci gannaaw ak Adama de waaw fu Adama taxaw rek malaaka yi sapp ci gannaawam di ko xool mu ne yàlla yi de taxaw ci sama gannaaw rek di ma xool lu tax ñu di ma xool mu ne ko leer gi tax ma bind la tax ma bind àdduna tax ma bind àllaaxira waaw moom laa la dégg ci sa ndig moom la malaaka yi gis moom nañuy xool ci sa gannaaw de mu ne ko kañ la ma ci def ci sama kanam waaw man it ma mën di ko gis ni ko malaaka yi gisee rek yàlla daal di dawal leer ak yonent bi mu feeñ ci baaraamam déyam ci weewu baaraamam déyam waaw mu ne ko mi ngi ànd yeneen di saabaam yoo xam ne du taxaliko ñoom leer ak waaw Sidina Abubakar daal di feeñ ci weewu baaraam sa nekkaayam Adama leer ak Omar daal di feeñ ci waaw weewu baaraam bu gudd bi ci digg bi waaw leer ak Ousmane ci baaraam bi ci topp leer ak Ali waaw ci baaraam bank dañ bi de moom Adama itam waaw muy xool moom itam leer ak yonent bi ak leer ak xulafaa wala baat yi waaw ci weexam de loolu moo tax de ba tey yàlla ngi bind waaw weewu baaraam de nii yàlla ngi dégg mbool ba tey su la ree notee rek waaw ngay ree ba bëgg laa ree dal ni dalal sa baaraam de rek xool yooyu dootoo ree rek waaw ndax fa la leer yonent bi feeñoon suñ bàyyi Adama de moo tax boo koy xool rek dal ay bët dal di ñëw ci yow de ba nga xamee ne loolu am na waaw yàlla dal di wax malaaka yi nag ne da ngeen sujjóotal Adama de malaaka yëpp dal di sujjóotal Adama sujjóot ca asal ba ci bi malaaka yi sujjóotal Adama sujjóot ci julli benn sujjóot rek la doon ndax yàlla kenn la sujjóot benn la war a doon li nga xam ne da ngay rukkoo benn yoon da nga daal sujjóot itam benn yoon waaye malaaka yi nag ba leen yàlla ne sujjóotal leen Adama ñu sujjóot bañ sujjóotee ba am genn wàll bëccëg sikki bañ sikkee gis Iblis moom bañ ngi ne sant taxaw waaw lank sujjóote malaaka yi dellu sujjóotaat yoonu ñaareel ngir sant yàlla ñoom bi nga xam ne yàlla boole mu leen ci ñi bañ waaw naka Iblis de fa la sujjóot doxee nekk ñaar ba léegi Adama mi nga xam ne moom la yàlla sàkk bind ko loxoom def ca room roo jëkk def ci moom roo gi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy xaritam ci suuf wax malaaka yëpp nañ ko sujjóotal xam ngeen ne kooku am na maqaama bu rëy de waaye di la wan ne yonent sallallahu alayhi wa sallam lu jaam màgg fa yàlla yonent ko gën a màgg Adama mu foor moom nga xam ne malaaka yi sujjóotaloon nañ ko malaaka yi sujjóotaloon nañ ko benn sujjóot rek ci jenn jamono mu jeex yonent moom lu ko yàlla defal yàlla ci boppam ak mbooleem malaakaam yi dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de bàyyi man yéen ñi gëm yàlla itam de leen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi man de kooku kay moo gën a foor benn sujjóot boo xam ne malaaka yi sujjóotal nañ ko ci jenn jamono yàlla yi bindéef yi ak mbooleem malaaka yi xam nga bien ma ak mbooleem ñi gëm yàlla ñëpp ci nit ak jinne dañuy julli ci yonent ci asal ba ci abade loolu gën a foor sujjóot bañ sujjóotaloon Adama de Ibrahima yàlla màggal na ko lool ba def ko mu di xaritam wax na ci Alxuraan ne jàpp na Ibrahima mu di xaritam benn yaaram ne kooku tayam texe na de yàlla mu foor mi jàpp mu di xarit waaye Ibrahima mu foor mu yonent beeku gën a foor yonent moom yàlla def na ko mu di soppeem mu gën a mag xarit mooy kan xarit mooy ki nga xam ne lépp lu mu sàkku ci yow am ko soppe nag moom da nga koy jox te du sàkku de loolu la yàlla defal yonent sallallahu alayhi wa sallam jaamu këram yàlla may ko ba ci leen doomam yonent moom ñaan ko yàlla wax ne innamaa yuriidu llaahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayt yéegam yonent yàlla fa bëgg a denc ci ñoom lépp lu bon te laabal leen ak laabal de waaw nga xam ne moom jox nañ ko ci dugub laaj leen yonent yàlla Ibrahima moo wax ne waj'alnii lisaana sidqin fil aaxirina yàlla na yàlla may tagg bu rafet ci ñoom ñu diine yëpp dañuy tagg diine Ibrahima jullit ñi ne ci diine Ibrahima lañ nekk yow danañ ci diine Ibrahima lañ nekk dañuy nar nasaara nañ ci diine Ibrahima lañ nekk ñoom dañuy nar waaye lu mën
loolu li ma rafetal rek waaw daf ko ñaan yàlla sa ko may yonent moom ñaan yàlla wax na ne alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak ne ko yëkkati la sa tagg bu tagg rëy ak ci yonent mi nga xam ne boo xamee ne da ngaa bëgg da nga nekk nii dara bëgg a dugg ci lislaam balaa ñu nangu sa ngi nga ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah booy xutba balaa sa xutba bi nga ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sooy nodd wala ngay di xam balaa wi nga ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah moom yàlla lëkkali na turam ak turam ku tudd yàlla rek ci bëggam loolu moo raw ak nga xam ne yonent yàlla Ibrahima am na ko de kooku Ibrahima mooy Ibrahima ku ne xam ne Ibrahima li ñu ko yëpp yonent ko gën a xool rek yonent yàlla Moussa moom it yàlla tànn na ko def ko mu di waxandoom mu yóbbu ko ba ca ñi xama waaw ci jëmatu tóor waaw mu wax faan moom de waaw ba mu waxee moom ba feeñ ko ci leeram Moussa yàlla dafa nekk li ne Moussa dafa daanu xam de waaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndeyeel Moussa loolu nga xam ne ca tóor la ca kaw jëmatu tóor te moom dafa daanu xam soo ko dendalee ndeyeel yonent bi nga xam ne moom ba yàlla bëggee ndeyeel moom dafa yàlla ci biir muy indi alquran mu war dem bay di maqadis ci biir yonent yi ba noppi nii asamaan yi juróom-ñaar ba weesu asamaan yi juróom-ñaar dem ba ca teew yàlla ba yàlla naa xaaba xawsayni gannaaw ba tadallaa makaana xaaba xawsayni awaat naa xaaba dem na ba mel ak yàlla ni xalaat ñaari bàccam wala lu ko gën a jege de moom foofa la yàlla deeyaale moom de loolu gën a foor dee woon ci tóor de ca kaw arasi borom ba ca kaw biyee borom ba foofa lañ deeyee moom ñi nga xam ne ñu ngi fi ci réewi taam rek kii dafa daanu xam kii nag moom liñ wax ci moom maa baaxal basaru wa maa taxaa yonent moom batam rabut sax de na ne ma kasabal baalu maa raa moom waaw batam bi da nga xam ne moom la gis rek waaw loolu